Assalamualaikum warahmatullah. Yen ñu nga xamné ni yene sago suñu site TV ñu ngi leen nuyu bu baaxa baax di leen ziar kenn ku ci nekk sa tour ak sa santa. OK ñu ñëwaat ci benen émission bu nga xamné ni manam jamono tay lañ ko tuddé. Jamono tay nak mom daf dé wër ci place yu nga xamné ni ñoñu ñoy borom métier yi manam décaléen suñu micro waxtaan ak ñom ci miro mbété demba ak itamit miro métier tay suma warona dugal suma dom métier lan nga may xalal ma ki jël domam jox la ko daf la wara gëm yow mi nga xamné ya koy jangal xol ci jikko ndax neex na ko mbépp ndax kat sokoy jangal jikko joju ngay def ci mom ndax légui so sété ñi jangal ligéy danaka ñi mo ñoo door xalé ndax lan soko dooré yoon mu nagal ci sa kaw dal ci sa kaw bobu yow mi liggéey bay fos nga moytu ko ki nga xamantene mo jangi métier limu ñimé ki nga xamné mo jangi école yor place di liggéey ci government bi ñimé ñut lool jamono tay nak ku ne xamna né bokut ak jamono dembu jamono tay dañu sétti tay Amad Seck ku ne xamna ko manam ci limu yëngu moy walum teer bu ñu teer nak ñaw mo tax ki ñi wax né manam fim toll ni métier tay Amad Seck loolu lañ lay laaj métier tay dal ak métier dembu buñ né kom ci réew métier la ndax ñaata doomi adama ñu fi tak fay tak ci métier métier ñaata kër la fi dundal métier ñaata prisonnier la génné ño xam dañu waro nek prison métier mo leen ci génné métier dembu dama gëm né xalé dañ amo respect bu baax légui xalé dañu manki respect ci benn benn ci ñom ndax first time ñun top nañ métier soxla wu ñon xaaliss xam xam lañ soxla won waye bo né da nga ñew pour outil xam xam né nak dafa wara and ak xaaliss rek point yi non bo xamne mo lay xajmi ci te parents yi ñomi dafa am ak bu len war seen digeunte ak ki nga jox sa dom ak sa dom bi nga ko jox nit bu ko duggal iskure na parena ci nit bu ko duggal ci métier nga na parena ci bu manam sa dom bu ko joxe rek def ko no fly te gis nga métier bala nga xam important métier du nekku ne da nga nek sa bir contre nga xam important métier da nga dem gislo ndey gislo bay gislo mag gislo family ken légi xam xam rek nga andal xam xam bobu moy nek ndey moy nek bay moy nek dekanor mo lay jox family tammi fi nga xamanteni non la officier bi di xeye di tak karwatam di dem birom tok pour liggéey ñun tamit non la ñoo xeye sol suñu teni ñoo fi pour tok li ngeen di laaj ci walu métier tay ak métier dembu ak métier suba yeb ben la métier mom métier la carpenter carpenter lay doon matériel ak jamono moy sens development da fay am changement da fay am xëñna xalé yi dembu yi tagat biñu len tagaton pour sen cieur ak sen xol mëna and nangum ba nga xamné luñu outil su metté dañ ko fay xaar su yombé tamit dinañ togaat defa tarbiya xëñna wuté na ak xalé léegi manako wërsek ak barké du ben ku xaju walam ci ligéy dem man na lekki wërsegam mais barké ba nak mo ci ta barké moy ligéy lu mu néw lolou da na barké du jëm way lu mu dugg ñu xam ko leg leg di nga mëna sik xalé bi ni leg tamit dinaay nekk ci patron parce que duñ jël ben rek ñu fétalé ko ben bor ndax lego leg di nga gis patron bo xamné su fekkentone def na fault moy ne lego leg di nga jangal ko pour xam xam lol dina am ni dina ñew ci yow gën la xel fuuf ba yow li ngay def sax man na ci defé ne no xamne man na ko daax su ko gal bu kuku dang koy téla li wala nga sét flash bu lu ko bop mu yob ko fa bala ma lay xép leleg apprenti bi nangu patron bu ko jangal way ñi nekk ci gannaaw moromam yi da nga ñaka fayda wala parents yi ya amé wok ya amé liggéey bi te ki bi mo jangal mé ci yow bi dogulo wala nekkulo ko tay ba métier bi buñ ko topé élég lan la leen mëna jural élég suma amé lumay conseil suñu rakké suñu jarbaadi moy né buñ dé buggantu buñ dé défantu yéne nit su fekkenté né da nga né li la bugga té it lo yanga na fekk mu nekk nga bugg ko sa xol man limay wax pertement moy dara gënte métier nga jang métier ba mokal ko ñëpp xamné mënu nga ko té mënu lo sé jëriñ sa bop ci lo soy liggéey sax do na do la ñu waron liggéey légui yalla def na légui machine la mo nekkal
so nango ferma comme té médité dafa ova neex ou dana budé ñu dem mo leni ova sona médité dem ñu ñu ci jaar ñu xamna dara ñu naka ñamal ñu ci touti naka la daan démé waaw métié dembay dafa metton waar parce que ñen gis man dama doon xey dama day dop pipe blet la ko re dege blet dama suma daal dara mëna no dama ko re suuré ma re suuré blet té fi ko suuré blet ana mu dog pipe du ko def dama doon suuré blet dog pipe time mu blet amutone beurigo mu amone adam gene beurigo ñu xar ko yalla def sama papa gañu dami daal bi gañu es suma tawon box bi dang ko doon joxe wala ñu jaay ko mu tej té bu mo lul mu am té time mu juri mo dem school ma ci school agn place wa tanke mo na la wan leg rek xamne i jam jam la i bere i mota dati tambu nun te mo mu nam te li lo gison tay lu ma mo sunen force pour ma jang metier mo sunen top bu baakha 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 ba te ke jang lu metier mo mo ko jangal te su dere bi la nek ndax yow lolou nonu yep nga daj est ce que ding ko meuna tek sa apprenté wala soko tege sa apprenté est ce que mom dina ko fa xaar non du ko fa xaar parce apprenté legui ni jangun metier xaar len toba halis té sama apprenté bi mu gis ñe liggéey hein an over halis ben ak fan ñaari fan jolo ko dara fa tok fu ak suñu bo fa sor kon xam ngeen ne métier ci bopam moy fay tok muy dox amul fen ku la ko waxi tamit daf la nax ba paré nar la sanka fi la mo xewé muy jamono ci suñu site TV kon ngeen kat ñu anoda you know week inshallah.